ke abonné ko cliqueel bind bu xonk bi ñu bind s'abonné nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer ñetti cloche la nekk léegi nga cliquer ci kaw fi ñu bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem mooy bouton bi def loxo bi ok jëm ci kaw muy bii nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi lii mooy tax liggéey bi ñuy def YouTube gën ko di defal promotion pour ñeneen di ci jot jërëjëf. asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag day ñëw ci li nga xam ne mooy boost Facebook defoon nañ nu ñuy defee boost ci YouTube tey dañuy ñëw nag wane nu ñuy defee boost ci li nga xam ne mooy Facebook. boost Facebook boost YouTube ñaar yëpp dañoo baax waaw bu YouTube moo gën a efficace bu dee da nga bëgg am ay abonnés yu bëri ak ay vues yu bëri ci YouTube. bu dee bu Facebook tamit moo gën a économique tamit voilà loolu mooy avantage moo gën a économique YouTube moo gën a efficace Facebook moo gën a économique waaw mais ñaar yëpp boo ko xamee di ko utiliser bu baax dina yóbbu sa canal ci kanam waaw parce que tamit canal léegi-léegi boo ko ubbee mu bees vues yi des ak yooyu nga def ko boost pour mu xaw a jug tuuti ñu bëri dañ koy def te dañ ciy am ay résultats yoo xam ni résultats yu positif la waaw moo tax tey ñu décider def si vidéo wane boost bu simple rek ba pare efficace nan lañ koy defee. léegi boo ñëwee ci sa page Facebook day am na option pour mën a def boost toujours amul benn problème boo am ak publicité Facebook boo ñëwee ci sa page boo dugalee vidéo nga partagé ko ci Facebook sa page Facebook toujours da lay indil bouton bi ci suuf booster la publication la lay indil so publication yëpp da lay indil booster la publication voilà léegi bii lañ bëgg a def boost Facebook léegi lan ngay def da ngay ñëw ci bouton bu bleu bii rek mu def booster la publication nga cliquer ko. boo ko cliquer mu ni la ci page bi ñuy defee boost bu simple mais nag bu efficace fii boo xoolee à droite lu mu lay defal aperçu de la publicité bi nga war a def ci Facebook ak Instagram ak yëpp fii la lay defal aperçu yi léegi boo bëggee gis nag nu muy mel ci Facebook bëgg gis nu muy mel ci Instagram yëpp fii ngay ñëw voir tous les aperçus nga cliquer fii soo cliquer voir tous les aperçus nga daal di xool nii lay mel si ordinateur nga wàcc nag mu won la ni muy feeñ ci mobilier ak yu demee noonu quoi biir Facebook yëpp ni mu ciy feeñ la lay won fii voilà nga xool pour wan la ni sa publicité mel nga xam jekk nga xool jekk na wala jekkul wax image bi nga choisir baax na wala baaxul su fekkee image bi da nga ko bëgg a modifier nga dem ci vidéo ba nga changé waat miniature bi partagé waat ko ci Facebook soo ko defar boost bi léegi gis nga Facebook lañ nekk la ñuy wan nii boo bëggee moon la nu muy mel ci Instagram fii ngay cliquer nga cliquer Instagram woon la ni muy mel ci Instagram nga xool ba xam baax na si yow voilà baax na léegi fii Messenger la woon la nu muy mel tam ci Messenger mooy service messagerie bu li nga xam mooy Facebook ñoo moom Instagram ñoo moom Messenger moo tax boo defee publicité Facebook rek daf lay defal option wanal la ko fii yëpp voilà soo ko bëggul nag après yaa koy décoché par défaut moom YouTube la koy wan ñoom nag option ñoo ko ci yokk boo bëggul nga dindi ko dañuy bëgg affaire bi gën a gaaw quoi voilà léegi ñu fermer cliquer fii fermer léegi bu ñu fermé ci suuf indil nañu ay résultats yoo xam ni à peu près xool na publication bi selon nag information par défaut yi programme bi dugal parce que boo xoolee programme bi daf ñoo dugalal fii ji nga 18 ba 65 ans ba pare nekk États-Unis moo tax gis nga 152 ba 438 mais lii valable bu ñu paramètre ba pare la ñuy indil nag réel nombre yi ñu koy wanal léegi ñu dem ci kaw. lan moo nekk ci kaw fii objectif mooy lan nga bëgg ci publication bi da ngaa bëgg daal ay ñu aimé sa page nga bëgg yu demee noonu wala da nga bëgg ñoo xam dañuy cliquer dem sa lien canal muy sa page site internet ñun loolu lañ bëgg dañoo bëgg ku cliquer ci publicité bi mu yóbbu la nga dem ci YouTube mën a seetaan suñu vidéo bëgguñu rek ay ñuy aimé suñu page Facebook boobaa fii ngay ñëw par défaut bi nga xam ni automatique la ko Facebook def da nga koy dindi nga ñëw fii modifier nga cliquer soo cliquer nga ñëw fii ñu def attirer plus de visiteurs sur votre site web voilà yeneen yi si des yëpp après bu ñuy ñëw ci def publicité pure et dure ci business internet yi mooy comme li ñu wax ci wàllum marketing dinañ ci ñëw mais pour l'instant bii moo ñu intéressé attirer plus de visiteurs sur votre site web ñu cliquer ko coché ko fii daal di def enregistrer nañ loolu gis nga fii lu mu ñu defal recevoir plus de messages maanaam parce que option bi par défaut moom la ci def moo nekk nii message envoyer un message la ñuy defal bouton bi rek dañ koy changer ñun booy changer bouton bi lan ngay def fii ngay ñëw fi ñu def envoyer un message mu def nom du bouton ñu changer ko cliquer fii
léegi ñëw def s'inscrire lañ ci bëgg a def mun nga def s'inscrire bu dee comme option bi ñu jël publicité bi ñu jël nga xam ne pour cliquer la boost pour dem seetaan suñu vidéo pour ñu am ay abonnés yu bëri wala vues yu bëri mun nga def s'inscrire mun nga def en savoir plus mais s'inscrire la ñuy def pour exemple bi cliquer s'inscrire ñu xaar mu chargé nga xool ko voilà gis nga bouton s'inscrire bi ñëw na remplacer ne envoyer un message voilà léegi fii lu si topp fii duñ ko laal nii lañ koy bàyyi voilà fii parce que dafa la wax su fekkee da ngay def publicité boo xam ne ci wàllum crédit la ñoo xam dañuy leb ci banque yeeg yooyu la concerné mun nga ngay kose defuñu ko duñ kose wala da ngay offrir ay emploi da ngay publicité pour di jox ay nit liggéey entreprise bu joxe liggéey nga ñun nekkuñu entreprise bu joxe liggéey moo tax duñu cliquer fii wala da ngay louer ay kër affaire logement appartement yeeg ay kër yooyu si business yooyu la nga kose fii nekku ko wala mu ne da ngay enjeu social la électoral ou politique maanaam loo xam dafa jëm ci wàllum ay association la wala ay campagne voilà loolu tam nekku kon duñ kose fii nii nga koy bàyyi pour booster pour sa bouton Facebook ak yooyu bu dee ab politicien nag boo xam ni dafa def vidéo comme tey benn politicien bu defoon vidéo am def ko ci canal YouTube am mën na bëgg a convaincre nit ñi pour ñu ñëw di adhérer si affaire am mën na coché fii mais kon ñun dugguñu si yooyu doo ko coché léegi lu ñuy def dañuy wàccaat suuf fii lu ñu defal audience qui devrait voir votre publicité maam ñi nga bëgg ñu gis sa publicité yan dëkk nga bëgg publicité bi def feeñ ak ñi am ñaata at ak góor wala jigéen ak yooyu voilà fii ngay ñëw nga cliquer pour changer ko par défaut ñu nga YouTube noonu la ko defal dañ koy changer léegi boo xoolee gis na la fii tous léegi boo xoolee gis nga fii lu mu la defal tous mooy ñëpp mën nañu ko góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp fii mu defal la góor ñi kase fii jigéen ñi kase bu doon dañoo def publicité boo xam dafay jaay ay caleçon exemple duñ choisir tous góor kase la ñuy def parce que caleçon yu góor kase koy sol kon góor la ñuy def bu doon dañuy def vidéo boo xam ne vidéo buy def promotion affaire robe la doo yi ñaari doo si def benn bii ngay ñëw femme parce que femme yi ñooy sol ay robe voilà léegi comme nag ñun dañoo bëgg amee vues rek ay abonné mën na nekk góor mën na nekk jigéen léegi tous bi la ñuy bàyyi par défaut léegi nag âge bi YouTube par défaut mi ngi ñu defal 18 ans ba 65 ans ak plus déedéet ñun option yi am yëpp am ñu am 13 ans te li ñuy def da leen intéressé voilà ñu pousse ko ba mu nekk 13 ans suñu publicité ban dëkk lañ bëgg mu fay feeñ par défaut États-Unis lañ defal fi suñu cas yow tam mën nga dugg di def mu defal la fii beneen dëkk mën nga dugg tam mu defal la Sénégal voilà ça dépend bii par défaut man États-Unis la ma ko defal léegi ma dindi ko bu la defalee Sénégal nag noonu ngay bàyyi voilà mais comme wala bu dee Sénégal nga bëgg sa publicité feeñ sax laay wax bu dee Sénégal la defal par défaut te Sénégal nga bëgg muy feeñ noonu ngay bàyyi comme fii par défaut defaloon na ma ko États-Unis su doon publicité bi dama bëgg muy feeñ États-Unis damay bàyyi noonu États-Unis su ma ci bëggee yokk beneen dëkk yokk ko si mais comme Sénégal laa bëgg ñu mu feeñ fa ma cliquer fii ji nga da lay indi carte monde bi boo cliquer fi nga war a tàppee lieu bi nga tàppee fi Sénégal voilà gis nga du Sénégal dugg na ñu def lan Gambie voilà Gambie choisir Gambie mi ngi nii voilà Gambie tamit dugg na waaw léegi boo xoolee def nañ Sénégal def nañ Gambie ñaari pays yi ñoo ñu intéressé ci publicité bi ñuy def nii léegi jeex na choisir nañ ñëpp lañ bëgg ñu gis ko def nañ âge yi mi ngi nii def nañ 13 ans ba plus de 65 ans ñëpp góor wala jigéen wala mag ak ndaw choisir nañ nekk Sénégal wala nekk Gambie lan la ñuy def duñ ko si sori parce que du publicité commerciale publicité pour am ay vues moo tax fii mën nga fi yem boo choisir fi option yi rek mën nga yem foofu léegi nga ñëw fii nga def enregistrer l'audience def nañ enregistrer l'audience bi ñu enregistrer audience war na am loo seetlu muy lan muy gis nga nombre personnes yi mu la waxoon moom la koy wan changé na voilà gisoo changé na léegi nag nombre personnes yi mu lay wax moom la ko wan nag léegi boo xoolee moom mooy si mi ngi ko basé ci audience bi nga defar ak montant bi ngay fay foofu la affaire bi basé wu léegi boo xoolee bu ñu wàccee ci suuf pare nañ ci audience day ñëw fii durée mooy lan mooy publicité bi ñaata temps nga bëgg mu daw ko ci Facebook par défaut gis nga Facebook 5 jours lañ defaral à partir tey lay commencé ba 5 jours voilà tey ñoo ngi nekk le 27 décembre moo ngi ñu defal ba le 1er janvier mais ñun bëgguñu ko dawal 5 jours dañ ko bëgg a dawal 7 jours muy une semaine rond léegi ñu ñëw fii del xool bu ñu cliquer bouton bi plus pour yokk benn fan day yokk fii suñu yokkaatee benn fan yokk fii ñu cliquer plus gis nga cliquer waat plus am nañ 7 jours ji nga defal nañu kon le 3 lay jeex su commencé tey le 3 janvier lay jeex d'accord nañu si loolu budget bi par défaut dañoo defal $10 gis nga xam nga moom lañ defal 1200
personnes dinañ gis publication bi entre 1200 bokk ba 3400 personnes dinañ ko gis chaque jour dinañ ko wan nombre boobu voilà su doon xam nga 3400 personnes yëpp bu ñu ko gisee dañuy cliquer ñëw gis vidéo bi kon di nga am 3000 vues à peu près par jour mais dina am ñu koy gis ñoo xam ne duñ cliquer du leen intéressé loolu la mais dina la ko wanal daal à peu près nombre personnes yi dinañ ko gis moom la defal fii estimation léegi nag bi mu selon Facebook algorithme bi xool nit ñi publication yi ñuy gis ak nit ñuy cliquer publication mu ne la suñ la ko wanalee 1200 diggante 1200 ba 3400 su dee 1200 kase lañ ko personne ñoo lañ wan publicité bi di nga am 25 personnes dinañ si cliquer waaw d'après expérience bi système bi am 1200 yi ñu ko wan 25 dina cliquer selon ni nga configurer fii mu defal la 3400 su fekkee ñoom gis nañ ko di nga am à peu près 74 personnes yu cliquer voilà maanaam daal minimum chaque jour di nga am 25 personnes yu cliquer ñëw seetaan sa vidéo voilà léegi lii nga multiplier ko par 7 moom ngay am ci 10 li nga xam mooy $10 yi waaw moo gën a économique tuuti li nga xam ne mooy YouTube léegi budget bii nag su la neexee nga yokk ko soo ko yokkee nombre bi ñu la koy wanal day yokk su dee da nga bëgg tey nga ne man kat dama bëgg def par exemple man kat $20 laa bëgg fay ci publicité bi yëpp waaw $20 muy 10 000 francs à peu près dañ la ko wanal 2300 personnes ba 6800 personnes à peu près yaakaar nañ di nga am minimum 51 personnes dinañ cliquer par jour ci sa publication bi voilà xam nga loolu am na solo voilà léegi ñu bàyyi ko ci $20 yi ci une semaine yi après ñu test ñu xool bu ñu demee nag ba mat une semaine dinañ ñëwaat xool publicité ban résultat la am après tam ñu waxaat leen ñu defaat ci vidéo wan leen ko incha allah rabbi léegi boo xoolee ci suuf fii lañ defaral comme li ñu la woon sànq fii ci aperçu bi bul fàtte lu wan la dina daw Facebook Instagram ak Messenger voilà moom la ñu indil fii ci suuf Facebook Messenger Instagram ñu cliquer fii ci suuf ñu décoché li nga xam ne mooy Messenger bi voilà ñu décoché ko su la neexoon tam nga décoché Instagram nga def ci Facebook kase nga bëgg nit ñi di ko gisee mais ñun bëgg nañ nit ñi parce que nit ñi tam fii ñu ngi Instagram waaw fii moom yaakaaruñ mu voilà moo tax ñu bàyyi ni bii nag par défaut muy Facebook bi moom obligation la moom mënoo ko dindi parce que yaa def publicité Facebook il faut day daw Facebook Instagram defoo ko ñoom moom Instagram moo tax ñu yokk ko ci moo tax ñu defal option nga mën ko dindi nii voilà soo la neexee nga yokk Messenger système bu envoyante message la foofu nit ñi du publicité lañ bëgg a gis ñun kon dañ koy décoché voilà léegi bu ñu ko décoché lan la ñuy def wàccee ci suuf mu defal ñu léegi mode de paiement vous risquez de recevoir plusieurs factures pour cette publicité maanaam publicité bu dee dafa dépense xaalis bu bëree bëri des fois mën nañ la diviser facture loolu la bëgg wax nekkul mën nañ la ko def daal doo xam ne duñu la ko fayee kondoo mën nañ la envoyé facture $10 après ñu envoyé $10 waaw loolu nga xam ko bu amee noonu tam nga bañ am ay jaaxle xam ni ñoom ñoo ko defee noonu léegi lan la ñuy def ajouter un mode de paiement fii nag carte yëpp mën nga ko dugal waaw Visa Mastercard na nekk carte daal boo xam ne banque fi muy connecté wu ci banque bi am na xaalis moo ci am importance wala nga dugal PayPal ñaari options yi jox na la ko ñu cliquer ko nga xool ajouter un mode de paiement voilà bu ñu cliquer léegi day ubbeeku fii pour ñu ajouter mode de paiement ji nga lu ma defal ci kaw man compte désactivé yow mën naa la defal te ajouter un mode de paiement mais ku tax ma defal ma compte désactivé pour nga bañ a gis lii fii yow gisoo ko sa bos mu lay jaaxal parce que dama cee ajouter woon mode de paiement mais après dama kaa supprimer pour su may def vidéo bi moo mën a wan nuñ koy ajouter moo tax mu defal ma da nga désactiver parce que yaa ko activé woon nga xam nga da nga ko désactiver moo tax mu bindal ma lii voilà loolu la mais bu dee yow yaa ngi koy def première fois du la bindal lii léegi boo xoolee mu defal la fii da ngay ajouter mode de paiement pour mën a di ñu publicité yi ngay def xaalis bi ngay dépenser foofu ñoom ñu ko am fu ñu koy mën a daggee léegi defal na la carte de crédit bu dee carte par défaut carte crédit lay def la ngay def suivant nga dugal sa carte de crédit exemple defee suivant gis nga dugal fii sa tur ni mu figuré ci sa banque nga dugal fii numéro carte crédit bi fii nga dugal date expiration bi fii nga dugal 3 chiffres yi nekk ci verso carte crédit bi après nga def enregistré su fekkee carte bi normal na dina jàll su normal nag du jàll léegi ñu def retour parce que PayPal lañ bëgg a utiliser parce que moom lañ def su fekkee xamoon nu ñuy créer compte PayPal waaw flèche bi jëm ci kaw lien boobu génn soo ko cliquer di nga dem woon la vidéo ni ñu ubbee compte PayPal suufu description vidéo bi tam lien bi ngay njëkk a jot ci description bi dinaa fa def lien vidéo boobu voilà su vidéo bi di jeex tam fi ma naan la boo cliquer vidéo bi ay tips ak ay secret ñu ngi fa dinaa fa def tam vidéo boobu wan la nu ñuy ubbee compte PayPal waaw loolu di nga ko xam léegi ma coché fii PayPal parce que PayPal laa bëgg a def ma coché suuf PayPal def suivant su ma defee suivant dafay ubbeeku demandé ba ma dugal sama email bi nga xamante ne moom moo am PayPal léegi lu may def se connecter à PayPal bi laay cliquer
voilà léegi daf may demander ma connecté wu ak PayPal voilà gis nga léegi surtout PayPal la affaire bi di rediriger waaw boo xoolee fi yaa ngi gis ni paypal.com génn nañ YouTube dem nañ PayPal moo tax moom sécurité moom ay affaire am du demee ci site internet toujours site internet ñoo ñëw ci moom mais du dem ci ñoom voilà li traduction bi bokk si ko tëj voilà ji nga par défaut ji nga da ko détecté parce que dama ko ci njëkkoon dugal bu dee yow nag da ko indee nii da lay demande nga dugal sa email après sa mot de passe PayPal après nga confirmer mu vérifier ko bu dee compte bi baax na mu accepté ko man comme dama ko dugaloon da ko détecté voilà léegi lu may def valider et continuer léegi dañuy xaar mu rediriger wàññi ci Facebook pour wax Facebook ne ko compte boobu baax na parce que bu baaxul rek du ko def mi ngi nii enregistrement en cours voilà li nga lu mu def opération réussie votre compte est maintenant actif vous pouvez maintenant créer de nouvelles publicités et reprendre la diffusion de toutes les publicités existantes maanaam comme war na ma ne bu fekkee da nga amoon publicité yu pause parce que mode de paiement nga dindi woon ak yooyu mën nga ko commencé waat voilà noonu la léegi ma def ok léegi ma defee ok gis nga foofu dem na léegi lu ma defal fii ci suuf pour ma booster nag léegi mu jeex voilà d'accord naa conditions yi cliquer booster voilà envoi de votre publicité léegi moo ngi koy dugal pour générer ko dugal ko ci système bi mu commencé daw nag léegi ci Facebook mais nag dañ koy vérifier ba xam dañ koy approuver wala duñ ko approuver voilà mu defal ñu votre publicité est en cours de création voilà nous vous dirons maanaam publicité bi ñoo ngi koy defar système baa ngi defar publicité bi voilà nous vous dirons si elle respecte nos règles publicitaires dans un délai de 24 heures ou moins maanaam fii ak 24 heures maximum 24 heures mën na koo gën a tuuti dinañ la wax ndax respecté na suñuy règle mooy dinañ la wax approuvé nañ ko wala dañ ko rejeté waaw bu respecté wul règle duñ ko activé bu dee xool nañ gis ni nag dëppoo nag seen règlement yi bu ko defee ñu defal sa publicité disponible na voilà vous pouvez également vous tenir informé dans l'espace pub voilà boo demee tam fi ñuy dugal sa publicité boo xool dinañ la fa defal statut bi en cours d'examen la nekk objectif attirer plus de visiteurs moom lañ choisiroon budget bi ñu ngi defoon $20 si 7 jours yi compte PayPal lañ ko def pour kii ko pour mën ko fay ko boost automatique vos meilleures publications non loolu ñu bàyyi ko fii parce que boo defee boost automatique Facebook dafay jël par rapport ak sa information yi nga dugal ci publicité bi mu jël sa yeneen publication di la ko booster automatiquement voilà noonu defuñu ko fu ñuy def accéder à l'espace pub lii message bi nag bu ñëwee bu mu la bloqué parce que message la boobu léeg-léeg day ñëw parce que waa Apple ñoom ñoo am ay changement yu ñuy def yoo xam ni ñoom waa Facebook d'accorduñ ci léegi Facebook na bëgg a def campagne pour nit ñi def ay wane ni d'accorduñ ci mobiliser wane ni d'accorduñ changement parce que changement yooyu dafay wàññi ne liberté yu nit ñi am ci internet moo tax message bii di génn mais message bi bokkul ci publicité bi voilà loolu la campagne bu Facebook di lancer la contre Apple waaw loolu la ñu tëj ko waaw bu ñu ko tëjee gis nga indi nañu ci publicité bi nga xam ne moom lañ boosté voilà gis nga voilà indi nañ ci voilà récapitulatif après interaction yi nga am yépp information yi fii la koy defal voilà gis nga vidéo baa ngi nii en cours d'examen bu paree fii ngay ñëw après nga xam ko waaye nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy defee boostu ci Facebook après bu fekkee Facebook accepté na ko dinañ la envoyer notification da nga ko xam boo ñëwaatee dugg ci espace publicité tamit dina la woon publicité bi commencé la woon couverture bi wan la nombre clics yi nga amagum wan la interaction yi nombre personnes yu aimé yépp dina la ko defal fii voilà nga commencé di xam nag sa résultat publicité su amee une semaine après publicité bi day arrêté parce que 7 jours nga ko programmé bu dee 7 jours bu dee 5 jours bu amee 5 jours day arrêté après Facebook ñoom dinañ la dagg affaire bi ci sa PayPal bi bu dee PayPal nga def wala bu dee carte crédit dañ la ko dagg ci sa carte crédit bàyyi xel bu baax nag benn affaire su fekkee ni da nga def sa carte crédit wala sa PayPal soo defee sa carte crédit ba pare soo defee sa carte crédit publicité bi jeex ñu war laa dagg $20 wala $10 yi carte bi banque ba amul xaalis ñu lancé ko mu bañ mun nañ la bloquer après dootoo mënti def publicité su fekkee da nga def tam PayPal ñu bëgg ko dagg jaar ko PayPal dem sa compte pour dagg verser leen ko affaire mënul dagg parce que xaalis newu fa non seulement Facebook mën nañ bloquer dootoo mën def publicité mais PayPal mën nañoo supprimer sa compte jàpp da nga leen a utiliser ñoom pour di triander waaw loolu tam ngeen koy bàyyi xel booy def boostu day nekk xaalis dafa disponible sinon da ngay indi après sa bopp ay problème ci internet bi voilà loolu tam précision bu ma bëggoon def la kon di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf. abonné ko cliqueel
bind bu xonk bi ñu bind s'abonner nii soo cliquer ba pare gis nga am na cloche bu génn ci côté bi nga cliquer tamit cloche bi soo ko cliquer ñetti cloche la nekk léegi nga cliquer ci kaw fi ñu bind toutes les notifications comme nii soo ko defee abonné nga ci canal bi activer nga notification yi lan moo ci des bala ngaa dem mooy bouton bi def loxo bi ok jëm ci kaw muy bii nga cliquer ko wane ni aimé nga vidéo bi lii mooy tax liggéey bi ñuy def YouTube gën ko di defal promotion pour ñeneen di ci jot jërëjëf